sa gaal gi dina jóge géejawaay wala du jóge géejawaay. non gaal gi moom du ma sa jóge géejawaay. yow loo singalee waa géejawaay jongoro leen li ba jàmm. mais daa am lu may leeral rek tuuti. waaw su benn mbër. waaw muy Lac de Guerre. mu ne ñun ay sax nañ. sax yi mbéppi. beneen bi ma dégluwaat ko mu ne ma mu ne bu ma laajoon sama grand frère yi du ma dugg si moom dama koy laaj man ma sama ndiil. gis na la niil man yow waaw am nga ñaari sans verdict. sans verdict waaw. est-ce que mës na maa am ndam loo xam ne si arbitre la jóge déedéet. ok kon jarul muy wax bu bëri ndax moom suñu grand frère la jox nañ ko cër bi mais ngelawaay nañu delloo cër bi. ndax ñun ay nawla nañ. sama lu ma expliqué. bu bëriwul ak man tey suba dina bëri ak moom ndax moom kenn buggu ko promoteur yi kenn buggu kaa tëgg. yow bëgg nga ko ndax du indi kenn. yow bëgg nga ko déglu xaaral ma ñëw non defal naa rek. du indi kenn. waaw. promoteur yi koo si wax la dëgër dina la hey du ma ko jëluma la dëgër ndax du indi kenn. saful mbër. gis nga ma loolu expliqué. làmb la nag mu ngi si làmb maa ngi si làmb. danañ yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. dina moom moo may soxlaati mais man soxlawu ma ko. lu tax ndax li mu wax. bu la soxlaa nag. bu ma soxlaa kay day ñëw bokk si lim bi. da nga koy tëral. loolu moom biti la fanaan mais dama koy wax rek moom suñu grand frère la. buy communiquer nag mën naa communiquer grand frère moo gën. mbër kenn du ko xalam. mbër kenn du ko juste maanaam juste voilà kenn du ko kaa def. ndax gis nañ fi ay mbër yoo xam ne. koy jox cëram. amal nañ liñ wax tey ñooñu ñu ngi bëgg a bëreeg man est-ce que dinaa bëreeg ñoom non du ma bëreeg ñoom. déedéet ndax wax yi ñu waxoon la. gis nga ma la expliqué. mais yooyu yëpp du problème mais daal li ma koy wax mu gàtt te bëriwul bu ma jëlee si kattanu suñu borom laal bu ma jëlee. dinaa ko daan ba toog si kawam. si kattanu suñu borom nag. loolu dafa ko wax kenn de. moom laa la dëgg bu ma jëlee. waaw. dinaa ko daan ba toog si kawam. may photo journaliste photo leen. oy mooy tontu. Dekar Falay. voilà. loolu mooy Pacher. foo de waaw génneel chéquier bi. non. coono abi ba ngi toog sponsor bu jiitu bi. maanaam guy gi Reug Reug ak Lac de Guerre. maanaam waaw maanaam. guy gi champion la. waaw. guy gi ku daan guy gi. war ngaa bëre ku la neex. dëgg la champion. wallaay. ndax champion la. il sama loolu expliqué champion la. nag la. waaw ndax dañ koy sant bu baax di ko gërëm ndax moo ñu may chance ñu bëre. mais tey jii ku daan guy gi amoo kenn koo wóor na bañ. dëgg la. dañu waxante dëgg. ndax kii champion la. def na fi lu ne. wallaay. champion bu mag a toog. wallaay def na fi lu ne. dëgg la de kon ñun ku ñu jëlul rek dañ ñoo ragal. xëy na nag moom dañoo ragal moo tax mu commencé communiquer yooyu. mu daw. waaw mais ñun moom fii. nga ni bu la jëlee. dinaa ko daan ba toog si kawam may photocopie ne leen photo leen. le faux de tout ba daan de man ci man mag du fi naanee ñeex. kon foo dee nar a dellu si. en tout cas daal toog sa dënn ni xaaral photo. en tout cas daal li ma koy wax Ndakaaru bari na caakaar. fii mag du fi naanee ñeex. ndax pare nga bëre Sa Thies. xanaa déggoo ma kuy daan guy gi di retourner di bëre ak Sa Thies. waaw guy gi champion la. kon léegi ca kanam rek nga jëm. sa kanam rek laa jëm. géejawaay ma daan guy gi géejawaay ñaara fa des de retourner di bëriwaat ak Sa Thiès. géejawaay ñaara fa des de ci kaw. moom laa lay expliquer. Lac de Guerre. waaw. moo fa doon sama adversaire. nga ñëw. nga ñëw ñu bëre. ma may ko xaalis. nga mbaal ko yóbbu promoteur yi kenn buggu ko. doo indi mbooloo. ñëpp a ko jéppi. Sénégal ñëpp a ko jéppi. maa lox loolu. am na paa yoo xam ne ak ay grand yoo xam ne xam nga lu ñu ma wax. kooku loo koy dee. day ndiil rek day yàq day suul ndaanaan. mais man ko suul sama naanaan. déedéet na ñëw ñu bëre. xool. bu ngeen bëree su ngeen bëree nga toog ci kaw. dama koy daan ba toog ci kawam ne leen photo leen. xaar leen musuma kaa def mbër nag. di ko xaaral naa daan ba toog ci kawam ne leen photo leen. kon. si kàttanu suñu borom. xaayal ci ku dégg seen ma ne ko toogal xaar ma. xaar photo. léegi guy gi sa bët foo ko teg.